nag sama communication di ngeen dégg Elag Keita di wax Pikine Guédiawaye parce que daanaka soirée may joué yëpp damay am waa Pikine waa Guédiawaye waa Parcelles Fadia ñëppay ñëw léegi waa Grand Yoff ñëppay ñëw sama soirée yàlla dafa def nag man comme dama nekk ci ay loxo maa ngi ci mbàkki jum moo ma yàgg yor moo tee suma lépp tant que joxuma ndigal du ma dem mais sinon ñoom Bada Menk waa Pate Events bëggoon nañ tëgg benn événement bu mag biir Ravin pour ma jouer ko mais mu jéewul woon entre mais comme man maa ngi nekk ci ay loxo loolu moom dama ci waxtaan ak Mbacke parce que bëgg naa jouer Pikine bëgg naa jouer Ravin bëgg naa jouer def concert bu mag Pikine bu woote comme ñëpp parce que tamit benn bi artiste boo xasee ba génn rek fépp lay bëgg fépp di nga fa am sax benn même bu fekkee ñaari personne yàlla da koy def loolu moom niveau bi day yéeg parce que bëggatuma niveau boo xam ne day wàccaat quoi maanaam maa ngi xalaat sama avenir ma téye ji musique ci kàttanu yàlla maa ngi xalaat loolu parce que yàlla mooy mayaan te gëm nañu ko te xam nañu fi ñu jëm te xam nañ ni ñu bëgg moo tax yàlla mi am yàlla nañu may kàttan ba ñu def doon international parce que loolu dañ koy xalaat parce que yàlla dafa def ñu teel a voyager teel a xam ni musique amul frontière ni musique am na beneen façon de musique yoo xam ne ay comme gospel comme ay yëpp ay musique la yeneen xeetu musique yoo xam ne daf ñuy wan ni maanaam àdduna lépp looy def rek jàng ko boo ko ci jàngee di nga gis yeneen porte yoo xam ne mosoo koo xam loolu daf ñuy dimbali te ñu ngi ñaan yàlla tamit fépp lépp VAR la parce que VAR daanaka mooy Bour Gueweul def lii ñu filmer ko Bour Gueweul def lii ñu filmer ko yor preuve bi taxaw ak Bour Gueweul neen filmé wuñu ma nga wan ko Bour dégg nga ma de ma ne ko Bour kaay sa vidéo ngi nii preuve VAR a ngi nii loolooy VAR parce que ci basket lañ ko daan def ñii di ko def ci football ñii def ko ci football man ma indi ko ci mbëggeel parce que dafa am ci mbëggeel ndax mën nga nekk ak sa coro mën nga nekk ak sa copine nga ànd ak sa copine nga wàcc ci buntu kër gi sa copine wàcc gis la yow nga taxaw ak benn femme sa copine jël téléphone am def na nii filmer la wala mu photo la tak nga ngeen toog rek mu ne la kan nga taxawaloon sax nga ne ko kan man nii taxawul ma kenn ne wala nga ne Mouhamed Mbaye mu ne la am après xuloo la lay mujjee ba parce que wax nga dëgg VAR la parce que lépp VAR la te li yu sunu papa waxoon na ko ne li ma dundee li ma weesu day dellu sëy mel ni seetu yomal xiyam sax am na VAR ndax la nga defoon yëpp dañ la koy tegal kon VAR lu am important benn xale naa vaay loolu sant yàlla la nag ndax yàlla mooy maye mooy teg jaam loxoom en Bour loolu nañ koy sante suñu borom du suñu njàmbaarte ndax nit way na fi lu am lu neex te suñu borom waaw taalu ko waaye ñun bu ñu taalee loolu dañ koy sante suñu borom di gën a yokk liggéey bi te xam ne sas nañ ñu ndax yi yëpp sas la boo gisee ñu lay déglu di waxtaan ay journaliste bàyyi seen lépp ñëw dagg seen lépp yitte ñëw taal seen caméra kon yow da ngeen maa sas fi mu ne nii am na loo xam ne waratuma waaw te incha allah dinaa tegu ci yoon bi waaw